dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci sosowoo. dafa kaawoo. man tey ci sosowoo. dafa kaawoo may. tey leen ci sosowoo. Maw dafa kaawoo. tey leen ci.
waaw dama bëgg waajal di nuyu également assistance bi fi teew yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñooy caméraman yi di nuyu presse bi yëpp ñu nekk ci bis bu am solo tamit jëm ci bis bu am solo tir boobu Tivaouane di def open press am tey jëm ci bis bu am solo le 19 mars fële nga xam ne mooy arène nationale journée Sidi Diakhaté grand combat Thiatou Yoff Tyson 2 waaye également diggante ndigal ak Kaw Gourdin mais tir boobu Tivaouane ak ki nga xam ne mooy pape Mbaye bu Hersent
di combat bu am solo ci carrière ñaari mbër yëpp di combat boo xam ni promoteurs yi yàgg nañ koo dox mën na ni ñetti at a ngi nii ñu koy dox combat boobu taxul mais ren la ko yàlla dogalal diggante ba ak Pape Mbaye mu nekk ci open press am ñu gis mu woote waa koñam dëkk bi yëpp dikk teewal ko Turbo ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes di nuyu waa Tivaouane gépp particulièrement sama waa koñ waa Diaro aw ma seen fay fi laa juddoo fi laa yeroo fi laa màggee te incha allah fi laay màggatee bu ci kàttanu yàlla di wax ni gars yëpp bëggee naa leen mobilisation bi rafet na di bëggee ñëpp ñooñu dañuy nga jëm ci bis bu am solo le 19 mars sa diggante ak Pape Mbaye bu Hersent sànq sa biir yi kàddu wala ci biir bi ngay tuus ñoo ngi gis nga naan jëluma kan moo jël. waaw boo xoolee photo yi ak vidéo yi mu ngi ak yow jour bi contrat bi taxaw sa xel am na lu mu la jox nee nga Turbo mi parewul mais man xale laa xale lu mu def war na ko def su ma entraîné 2 mois damay am doole xale laa 25 décembre 92 laa juddoo xale bu ndaw laa nee na mag laa bu jour ba ku gën a nekk mag ku gën a nekk xale yàlla na la yàlla may ndam bu dee maa ngi moom maa ko mag ku gën a nekk xale yàlla na la yàlla may ndam. ba sa diggante ak Pape Mbaye ku gën a nekk xale maag Pape Mbaye jour combat bi ku ci gën a nekk xale yàlla na la yàlla may ndam. ñu gis ci open press bi ngay dégager confiance bu doy waar loolu lan la liggéey la wala mystique bu doy la. ak énergie bu bari gis nga yow yaa ko gis waxuma la ko yow yaa teg sa bët dama def nii ma ne man naanuma dara dama liggéey aspirine sax du ma ko naan sama yaram day metti ma bañ a naan dara xale laa lu ma bëgg a tool dama koy tool. Pape Mbaye nag combat bi bu taxee mu dem naan ay doomam ak ay protéine am bu at bi soufflé lu mu yaakaar dina fekk lu ko gën a wow fii. nee na daa màgg. waaw boo xoolee. gars yi may leen ñu tuuti rek ñu yeggale may leen ñu tuuti rek. gars yi may leen ñu tuuti rek ñu yeggale. ngir boo waxal ak sa mafia. gars yi ñu dégg waaw gars yi ñu dégg. xëy ko da ngaa yokk poids mu ni yokkul poids xale la te day màgg. waaw bu wax dëgg rek weesoo yéen presse bi xam ngeen ni Pape Mbaye li mu yor moomu ko te bu jour ba da koy delloo. arbitre sifflé moo ko bàyyi ci géew bi sànq maa la déggee waxi mystique barke Seydouna Mohamed combat bi teguñu ko ci mystique am nañu mbokk am nañu ne suñu ginnaaw diñ jàppale mais lamb ji boo xoolee sama kanam xool ni yaram mi sonnee xam nga sikkim bi ni ma ko bàyyee ni nga xam ne ay coono yu métti laa daj barke Seydouna Mohamed suñu coach yi amuñu seen fay ñu ngi ñuy teg lu métti ñu koy nangu coach junior Mara Cheikh amuñu fayam coach Laye Mbaye Demba Diallo amuñu fayam xam nga ñiy sonn ci équipe bi yëpp amuñu seen fay waaw. est-ce que le 19 mars mën nañoo xaar sa diggante ak Pape Mbaye nga samp jaaga xeex ak moom. Pape Mbaye bu jour ba li gars yëpp xam mooy Turbo bërekat la loolu ñëpp nangu nañ ko waaw léegi kon li des ñëpp Turbo ci bëre lañ ko xam mais bu jour ba man maa la ko diggeew la le 19 mars. carte gi day changé. day changé waaw. sa diggante ak Pape Mbaye. 2 mois maa ngi jàng xeex mënoon naa ko mais dama ci doon yokk lenn di ànd ak di ci préparé ak coach yu doy waar waaw di profité di nuyu coach nu mu tudd Pape Cheikh waaw di nuyu père Xaalim Mané dafa ma ubbil ay saalam chaque jour fa laa doon entraîné waa Galaxy Sport waaw Al Maktoum maa ngi leen di nuyu di leen sant boo gisee forme yi foofu laa ko liggéeyee paa bi dafa ma doon al oto chaque jour Mboro laa doon entraîné 2 mois chaque jour Mboro maag sama waa écrit chaque jour damay dem ci dini 4 heures 20 heures laa ñibbi si waat Tivaouane kon combat bi dafa ma jaral quoi. ñu gis sa combat bi paase sa diggante ak Rawane nga dikk bëre combat boo xam ni da nga koy yóbbu à l'usure bëre loo ko daan ba mu sonn nga jàpp ko daan ko. waaw bii Pape Mbaye bu yeexee mooy daanul boppam parce que coffre bi ma am ak énergie bi ma am Pape Mbaye amu ko gis naa ko ci open press muy bàkku di sonn di dem ci ay signature di naan ndox ñu tase Fatick mu teg ay lekk ak ay naan nee ko mu liggéey kooku noonu li muy def du làmb 5 minutes yu mat Pape Mbaye mënu koo tenir te Pape Mbaye bu xulee bu baax xam ni mbacaare bi pare na. lan mooy mbacaare. ñu
ñu doon waxtaan nga ni ma Pambay man ak moom palmarès boolewuñu man ak moom taay boolewuñu bëre boolewuñu bañ a toog moo ñu boole boobu combat bi des ay weer tey combat bi des ay fan ñu gis mobilisation Tivaouane dans son ensemble Tivaouane gépp génn ànd ak turbo tey ñu gis foo sànni mbatt mu takk xale yeeg mag ñeeg mobilisation bu mel nii gëj nañ koo gis ci Tivaouane tey xale yi topp sa ginnaaw nga xam ne tey combat bi xaaruñu lan lu dul ndam lan ngay dalal leen seen xel ak lan nga leen di wax ci combat bi. mu ne ndax li nga waxoon da nga koy dëggal. waaw mooy li ma la waxoon keroog rek Pambay boo xoolee daaw laa gëj a bëre décembre daaw le 5 décembre combat Siteu ak Papa Sow ñëpp ñu ngi bëre may toog di xaar pourquoi pas ma jël Pambay leeral sama yoon dem Pambay doo daan la ci yoon wi rek damay ralenti takkaat jóg pour mën a xool waaw di wax ni ba di wax waaw xoola mafia Jakarta bi waa Tivaouane xoola waa Topala waa Diallo are Diallo bi mafia Mbacaare bi xoola école 2 waa Tivaouane waa Mbaar mi xoola bàyyiwuma kenn Tivaouane cat ba cat su ma tuddee tur rek damay juum di wax ni combat bi Ahmed Sène moo ci njëkk a dugal loxoom ba combat bi taxawee la dugal loxoom Ablaye Ndiaye Ngalgu kooku amuñu fayam encore une fois soxna Xayta Seck maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko wax ni combat bi combat am la xam na fi muy jaar xam na fi mu daan jaar sama mbokk Alpulaar yi tamit nañ jàpp fas yeeg takk yeeg yëpp waaw di wax waa Fouta fas yeeg takk yeeg yëpp nañ ko génne waa Caajaay Fatick Njongoloor Tataguine di woo waa dëkk bépp di woo waa Diouroup waaw di woo waa Diouroup Père Diegane Sarr combat bi sa combat la. waaw di nga woote di nga woo ñi nga bëgg a woo ñëpp presse baa ngi dawul daayul mais dañoo pareegul ci combat bi ndax combat bi dafa ñor waa Tivaouane mu nekk 3 grands combats gars yi ni premier grand combat bi ak deuxième grand combat bi ay demi-finale lañ te yaa ko waxal sa bopp Pambay doo daan la ci yoon bi yaa ko wax man waxuma ko Turbo bu jógee ci Pambay ak ndam ak jàmm gars yi dañ ni kaw Gourdin ak ndigal demi-finale la ci Turbo ak Pambay est-ce que pare nga pour affronter kaw Gourdin ak ndigal bu ci daan boo pare ndax Tivaouane li ngeen di xaar feneen ci ay Pambay ay moon neexal ñëw am feneen fu leen Tivaouane di xaar waaw yow da nga bàyyi ba mu jël ci loolu. waaw boo xoolee suñ combat yi dañoo ñor combat bu ñu ñor la ñu ànd ci ak suñuy mbokk liggéey lu bari ak waa Tivaouane dañ ñoo yónni yaakamti ñu di lancer benn message sama poulain muy mbul ma koy encourager di ko féliciter tamit parce que génn Tivaouane bëre ji yombul ak mobilisation bi mu def ñu gis ko xam nga mu dem bëre ji mu ñàkk combat bi ku gëm yàlla la nag di ko ñaanal yàlla lu ci kanam mu dàq li ci ginnaaw waaw di wax Jéeri Junior côté mobilisation. waaw mobilisation boo gisee lii nga xam ni gars yi ñu ngi pare Ablaye Ndiaye Ngalgu may nañu ay car ticket yi génn na 2000 francs lay jar pour ku bëgg a dem ñu ngi woote monsieur le maire Demba Diop si na jëndal xale yi ticket parce que xale yi topp sama ginnaaw dañoo bari. départ bi fan la. départ bi jaaw la comme dab rek fi ko gars yi daan defee ndax combat bi sama yaay laa ko may. waaw muy journée de la femme ma ko ci utal naa ko kada ba pare pour daan ñëw andil ko. sa waay ma wax la leen tey ci làmb. waxal gars yi lay déglu man du ma gan ci làmb te boo xoolee Turbo xam ne pare na bu jour ba nga xam Turbo pare na. ñu bàyyi nga woote ko. waaw di woo waa Tivaouane gépp rek encore une fois particulièrement waa Diallo maire koñ bi yëpp bëgg naa leen xale koñ bi maa leen di gërëm soxna Xayta Seck encore une fois maa ngi koy gërëm bu baax a baax Mbay Samb nuyu naa la baax ak sama town major bëgg naa leen waa di wax ni Mara Kenkayeri maa ngi koy woo ci combat bi xam nga di nuyu sama yaay di dëkk fii waaw di nuyu sama yaay maire Oumou Seck moo dëkk ci kër gi maire Oumou Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax kooku sama yaay la maire Dama Mboup maa ngi koy bëggee di nuyu waa koñ bi yëpp waa di woote waat rek encore une fois autorité Tivaouane yi duñ taay di leen woo Ablaye Ndiaye Ngalgu ñëw na def na lu bari dugal ci combat bi ñu ngi ciy xaar yeneen yi ku ci mel ni Yelamine Gumbala Abdou Samb dentiste Thierno Alassane Sène ñu ngi koy xaar ci combat bi Diagne si Mbeng ñu ngi koy xaar ci combat bi Demba Diop si la Lion di Carole Seynabou Gaye Touré ñu ngi koy xaar ci combat bi
di ci xaar Abdou Ndene Sall xam nga di wax ni El Hadj Mbengue Diop ñu ngi koy xaar ci combat bi Abdou Aziz Ale Ndiaye ñu ngi koy xaar ci combat bi di wax ni ñun suñuy soxla bëriwul nañ jëndal xale yi ticket ñu dem seetaan lamb ji parce que ticket yi ñu ngi ci dëkk bi valeur 1 million la xale yi nañ leen jëndal ticket ñu dem seetaan lamb ji parce que car yi bari na taxawal nañ fi 12 car te bëgg nañ mu yokk ko waaw kon bëgg nañ xale yi teel a génn ñu dem Dakar yàlla may ndam incha allah. jaajëf Turbo ñu bàyyi ngeen àggale rek open press bi. dafa kawo mbay dee leen ci saison dafa kawo